Ibrahima yow la yaay xaritu Yàlla ke Seydina doom jadi Ismaila tabaski dal misal mi Ibrahima la am Yàlla am sa biir tabaski ka neex am Yàlla am sa biir nga tabaski ka wër waay am Yàlla am sa biir tabaski ka wër fexeel ba xar ma daal na mat waxuñu mu tuut naam atam yana mat way Samba way Samba kii nag xamul xew kii daal boo nee buur mu ne daali kii war naa nelaw mbete ku mat le kii war naa nelaw yow nelaw war na la yow jugal yow sa xet dal la de yow du man du xale yi di mbee mi ngay nelaw war na la yow lii tax nga ma yee waaw bañ a yee yow nag yaa pet yow pet nga perelal ñàkk nga say dàll pacanga say garab nee la may doxal nga wuti mbee laa la wax aram yow man nga yee ci lu ma yow de tabaski fii nga ko teg tegu fa de wàccal lii lan yow gaañ nga ma de man duma sa morom muy këll-këlle ka yàq ay nelaw tabaski fii nga ko teg l'islam sax tegu ko fa ku mën na def ku mënul xaar yàlla lii lan la li nga ma def ñaaw na torop ay nelaw kenn du ko dagg waaye dimbali ma laa la wax dama nga wuti xar damaa sonn li nga ma defoon daaw duma dooma ko def ren man damaa woyaa nga woyaa ba sama tànk yi di mitti très bien yaay très bien dégg naa la papa xam nga lan la tabaski dafa nekk fête bu complexe te nag daaw danoo daanu de kan daaw dangaa daanu xar papa xar moo xamante ni si tër nañ ko rendi toog 10 minutes deret génnul xarum daaw mi daa animé xar moom dafa animé góorgóorlu de et puis assuré lu waay góor gi waay fexe ba xar yi di baax nay duuf yow nag wayaan googu nga daaneele foofa laa soxla wayaan googu danga ma cee fekk man gis nga bu dee ngéwale fii la fekk baax ci man mi maa ngéwale sa ngéwal safuma man dama cee juddu yow nag sa tontu dafa yomb gis nga soo amoon jom doo fi toog nan ma xar mu am ndox ak xar mu animé muy bëgg a dee di digal bi yépp say moroom rek nooy jullil seeni baay di ko tabaski di leen reyal xar yu rëy paaka bii nga daas jam nga ko sa bopp jam nga ko nu mu mënee laa koy tabaskee maa ngi lay xaar di nga xam ne boo ko indee man nga fi fekk di nga xam ne du ma jeeg boo xam ne danga koy yeewal rey mu dee reyul mu dee oui kii man war naa gaaw assuré xar yi de ba pare yaay nag ngeen wax ci man at mu jot may luus rek laay jullee tabaski gu jot ngeen may luus ma mais jesneer leen ma sax ma sentir sama bopp ci tabaski gi samay morom yi sol jesneer gënuñu ma de nii ngeen fi def nag ba ma gedd leen génn kër gi da leen a war a gedd sax moom déclaré ngeen ma guerre ni da ngay wax noonu di ànd ak sa doom muy kàcc naan xar mi daa génn ndox xar mu nu jaawale kay mu naan póotit xar mu naan póotit dina génn ndox lu ma koy defanteeg yéen daw si bu ma kii moom bu ma yàlla sutura bu ma reyul ren gàcce danaa ko am yàlla na ma yàlla suturaal yàlla naa amum tabaski waaye yàlla naa rey waay ku baax na nga def daral ba wàcce na ngay xam ku baax ci de ay tiwo la yor situation bi bu yàlla gaawut lu ñaaw dina am de lu musul am dina am parce que ren jii papa 32 cantines ñoo lakk ci marché bi yëngoo ko waaw yëg naa koy yàlla na yóbbu seen ay métti na torop nag président Pape Bokar Diouf foog ma woo ko place Fëgg Jaay ci la bokk cantine yi lakk may ma tuuti may ma yeggal tuuti aha président waaw Diouf waa président ah Thiam waaw yow de musuma laa woo waaw mu ngoog doomu ndey masal ndeysaan def kat lu baax grand na nga def waa président ah masal nga may
d'accord di nga booleeg masal man kay maay dem Tivaouane yàlla na yàlla guddal sa fan merci beaucoup président d'accord waaw loolu neex na ma d'accord ok d'accord xam nga lan laa la yëgal Baye Cheikh la amoon daaw du am ren. déedéet xam nga loolu la xeex sax dañ koy préparer man ni yow nan nga mën a ñëwee fekk ma fii rek attaqué ma joxoñ ma loolu foo ko teg lan la lu xew lan moo xew. li xew xam nga ko julli jaa ngi nii di ñëw dara desatu ci déglu naa la ba sonn nag wuyu woo ma xam nga lu ma lay yëgal xar mu ndaw mi ngi ma indiloon rey mu dee reyul mu dee ci boppam laa dul nangu. xar mu muuma kay. jël sam xar mu ngand jox ko sab jeeg loolu nag laa dul muñ ndax may aawa ba dara doonu leen dara laa fi toog ba nga nii. ban xar laa jox jeeg. ban xar laa jox jeeg. wax ju egg dafa ko moom. Marème dama la bëgg a xamal lenn tabaski du lenn nag amu ci lenn loo xam ni yàlla yenn na ko ci lu doomu aadama mënut li ma man lay def. loolu moom day jeex tey. papa dëgg neexul waaye li la sama yaay wax dëgg la de xoolal xar mi ngi fi indi daaw xar mi wàcce naa ko ci taxi bi mbeewul ma dugal ko ci biir kër gi xar mi mbeewul bi ma ko yeewee sax jooyul ma wax la ko ne la papa xar mi mbeewul de nga ne ma génneel xar yu jigéen ñi ma génne xar yu jigéen ñuy romb ko xar mi mbeewul ba bi ñu koy rey xar mi daa muuma papa dañu jëndal xar yu qualifié tamit. xoolal yow maa ngi xaar ba nga dugg xoolal maa bëgg téye sa lamañaa jeex na ta noonu bu ci teg dara nag mais yéen tabaski maa ngi tabaski yóbbaale leen. oto sax boo yóbbaale ni day fekk nga am ay place yu bari xar mu ndaw moom mënut a yóbbu kenn loolu rek laa lay yëgal. munoo fexe ba ma def lu ëpp li ma mane waaye yéen lan la te yow maa ngi xaar maa ngi xaar ba ma waxati sa ndey ba nga dugg ci. bàyyi xaarum daaw mi te ñu ngi ci ren. xar mu muuma déglu ma yow sooy wax ma lay pes. xar moomu laay bañ nga tudd ko jeex na tàkk ma wax ngay damay tontu. waaw kii dafa réew waay yow. ndànk sek da nga xamadi yow. yàkk ma yor a yem. benn xarit rek la ubal sa waay xool bul ma tànn la te day amatu lépp yow. te doo ko wax dëgg. yéen ñeen a bon lii rek ngeen mën a seeni baay lii rek acca mais ñi noonu sama fit la ñu yóbbu fi mu toll nii su may nelaw du ma gént loolu ay bijj nag ay xar ndax rek Marème kooka day wax ak man ci xar ba ma ba néeg bi di xeeñ xar. dugal ci biir damaa soxla xar mi ba néeg bi day mujj nekk wuddu xar. dugal ci biir damaa soxla sa baay. maa ngi dem nii damay dem maa ngi di dem. laajal ma sam papa ndax dafa nëbatul sama yaay loolu rek laa bëgg. yow di nga question bi booy bu posé tabaski boo tax bi posé question bu garaaw bi te kii xanaa daa bëgg a alku. Seck aram Bakar amul lu ma bàyyi xaw ma looy wax ak sa njaboot gi sama kër xaw naa toj xaasim taxaw naan ma xar mi ñu ferayoon daaw ak nii la mel ak aram na ma du ma nangu lii ba kañ lii la lislaam santaane ñoom lii lañ ko dégge Seck booye boo jóg de gis nga tabaski gii day fara toggoo xamante ni nii rafet na de waaye yëpp lu ci borom kër lu yomb la te bi may dugg it lii ma for xam naa ne neexoon nañu jógal nii def jógal rek jógal rek kaay dem naa yàlla am sa biir tabaskee ka neex am yàlla am sa biir nga tabaskee ka wër waay am yàlla am sa biir tabaskee ka wër fexeel ba xar na daal na mat waxuñu mu tuut naam atam yana mat. Je suis très content. Entre toi et moi kontaan nañu bu baax a baax vraiment sunu tabaski defar nga ko bu baax a baax kontaan nañu bu baax. jërëjëf monsieur le président monsieur le maire. jërëjëf. waaw sa wax nga dëgg mais ça c'est tout à fait normal parce que maire bi askan wi la fi nekkal te dans tous les cas bon c'est des aides yoo xam ni il faut nécessairement les donner aux gens aux populations qui sont avec toi au début à la fin parce que quand même am na loo xam ni yéen ñii yéen a ko moom dañ leen di delloo njukkal te yu mel nii bu amee ay tabaski korité ak yu mel noonu day am aide sociale yoo xam ni dafa war a dem ci askan wi
vraiment kooku amul sax lu ngeen di ñëw dama ci kii ak nangam loolu kooku c'est pour vous la mairie est là pour vous y a pas de problème. monsieur le maire. waaw dogguma la sax. waaw waaye ruban bi fu ma ko mësoon a gis. y a quelque chose. mais tout à fait c'est vrai. da ngeen maa fekk sax ci un point là boo xam ne dama war a dem je dois aller à Taïba Ndiaye là parce que le président dafa war a ñëw pour lancement bi nga xam ne moom la def pour les programmes des bourses de sécurité pour les familles démunies loolu nag lancement bi ñu ngi koy defee Taïba Ndiaye ci laa nekk nii pour bëgg caa dem nii je dois y aller tout de suite. président de la république man. ah oui il doit venir là-bas tout de suite. monsieur le maire yóbbu ñu fa ñu doon say géwal. ah mais c'est normal. ndax yow xam nga ni parti bi ñu ngi si biir. tout à fait. te danoo pare ñun ñëpp pour jàppale président derrière vous. ah mais amul benn problème de toutes les façons que vous êtes venu au bon moment on peut y aller amul benn problème. zone nord bi yëpp ñu ngi sa ginnaaw. d'accord kon yóbbu ñu fa. y a pas de problème donc on va tout de suite ma wax sama gars yi ñu boole leen ci délégation bi pour ñu ànd. salaamaaleykum. monsieur le maire. sunu maire. cim sunu xarit. sunu maire sunu xarit. sunu xarit. waaye ñu ngi waay. sunu maire bi man mi ay militant. cim. kee bari jom Seck. monsieur le maire. yow ñu ngi waay comment ça va. monsieur le maire na nga def waay. na ngeen def waay chef. ça va ça Diop Fall waay. Seck na nga def. yàlla na ngeen oyof Seck. seen ngir yow. ça va. jërëjëf kontaan nañ. toog leen bismillah. bu ne na ngeen def. toog leen toogal. Seck waaw. na ngeen def. monsieur le maire. ça va bien Diop Fall na nga def. monsieur le maire toutes nos félicitations te itam xam nañ ni amoo jot a toogaay amul. ndax l'heure est grave. le terrain est trop glissant et recommande la mesure. li xew ak fi ñu jëm fi ñu toll nii kenn amul fenn foo toog. lan fi ñëw lan fi indi war xam war nga noo sentir. on est dans le besoin. waaw on est dans le besoin. te tabaski ji xam nga dafa laaj lu bari. te ñun xalaatuñu ku dul yow. te it ñun amuñu ku dul parti bi nag. ah Diop. c'est que dogguma la yàlla bu la dee dog moom mi de li naan ku ko def ku ne ku ko wax la bëgg te dañoo nekk ak yéen ànd ak yéen at yu bare bare ngeen jël lépp nag jiital ñu te defe naa ne parti bii de bari na luñ ci xam. te ñun ñooy mag yi géwël yu dëkk bi. fekkee démb nag fu lu baax am lu nañ ngeen wooñu yéen nu sagal ah kon fu ngeen nekk ñu fekk la fa Seck. monsieur le maire. jërëjëf maa leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ci ñëw bi ngeen ñëw parce que je sais que bon vous êtes venu vraiment au bon moment. merci. waaw parce que jamono ji buñ fee tollee ci jamonoy Tabaski ba Korité ay tamxarit yooyu dañuy seet si rawatina nag yéen ñi ngeen xam ne da ngeen di mag ñoo xam ne da ngeen a yàgg ak ñun. ba tax na bu lii amee bu ngeen ñëwee man dama ciy kontaan bu baax a baax incha allah taala rabbi am na ay xar yu may xaarandi bu jotee bu soob yàlla incha allah dinaa leen contacter waaw loolu amul benn problème bu la ci am benn xel ñaar. man damaa dégg lu baax dama ni am na ay xar yu may xaarandi. yu war a ñëw. yoo xam ne bu ñëwee incha allah daal dinaa leen ci bàyyi xel daal. waaw yàlla baax na. waaw yàlla baax nga bàyyi na xel daal. incha allah taala yàlla man nag noo digg rek. amul benn problème. merci monsieur le maire. jërëjëf. waaw monsieur nuy tur a ngi fi rek. waaw bu soobee dina bu ko ci deful it bon dinaa seet daal lu ngeen fexe ba ngeen am daal. ñu ngi dem. jërëjëf yi amul benn problème. dinaa leen bàyyi xel bu soobee yàlla. Seck incha allah jërëjëf. am yàlla incha allah dinaa leen bàyyi xel. amul benn problème. toogal moo wax la yow dama bëgg nga déglu bu baax ñii ay transhumants lan. ah bon parti APM bii APM bu madame laax fa la ñu nekk. lu baax li ngay def lu nu dégg bëgg a ñëw di adhéré wu. ubbil sa bopp bi monsieur le maire te déglu ñu. loolu laa lay yëgal. yow kii bi ko war a wax waxoo ko. wax ji mooy ñaar ñii gëmuñu la. nii gëmuñu la ah. parce que fu nu taxaw rek yàq nañ fa sa der. dañoo bëgg a dere. fu nu dem yàq nañ fa sa der ah. dañoo bëgg a dere. te xam nga lan la attention man dama ne woon du ma ko wax mais dañ koy yàbbi fii. ñii danoo exagéré ah. nii baaxuñu ba leen. mais waa dalal tuuti de toutes les façons yu mel nii moom c'est facile à gérer. prends acte. mais waaw c'est facile à gérer et j'en prends acte. de toutes les façons moom ñi ma àndal xam naa leen
ñi àndul ak man xam naa leen. doon exagéré. mais amul problème kooku moom vraiment amul benn problème. de toute façon dinaa ko gérer. ok waaye vraiment je vais prendre. je vais prendre. ok nan dem amul problème. nan dem gérer ça. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sunu xarit waay. ndeysaan. Sodaay sunu xarit doo fi ñaare Sodaay sunu xarit doo fi ñaare Sodaay sunu xarit doo fi ñaare mën nga buur mën nga baadoo doo fi ñaaw dëkk bi xam nañ nga teg nga fi doo gàntal kenn ñëw la bëgg yaa nu bëgg Soda réew mi xam nañu la Soda nge Soda tere nga buur tere nga baadoo la ñaawoo ci dëkk bi ñëpp la xam doo tas yaakaar Soda ñëw la bëgg yaa nu bëgg Sodaay sunu xarit doo fi ñaaw Alaaji bay la jàng sa baay aji penday sa yaay Cooda yaay moom jaara Soda lu ñuy wéye ger mi baa ngi ci yow mbañ dañ demba tabara jaañ demba maa far ba yaasin jaal wuy Sodaay sunu xarit doo fi ñaar wallaay may jaañ demba loolu mënuñu ko ñàkk a wax jaañ yéen daal xaar leen ma ñëw xaar leen ma ñëw. di ñu gula ak te mal xayam cim daanaa rek di nga génn nooy na leen nag laa la yéegal bu ñu génne fii rek noonu dugg fe fii rek la nag fii rek la ñu fexe bu ñu fi génne rek feneen ko noonu leneen lu fi am lu ñu lii leneen amu fi lu lii ay wallaay sekk doo fi ñaaw Sodaay sunu xarit doo fi ñaaw teg nga ci bijeewa dëkk bi xam nañu la lii yàgg nga na ko terale Soda doo fekk fu jaam bi di sonne Sodaay sunu Sodaay Mbacke lu jaay na cëm rukundam ndam kaay bot ci cere ci naan ci ñëpp xaa dof xanaa dugub dafa yokk dafa yokk kon ku ndam waaw day ku ndam yokku na bu dolee dar bu ndaw xajoo ci bos kenn du la ko bu la bott jam bu la baakal la cat aram la éy ku ndong waay borom New York cëp borom États-Unis borom Las Palmas yow jëri joon ndeela mooy sa maam yow loo deful si yow la waaye yéen kenn gënu leen yéen a ma sagal barki démb Njaay moo tax ma siggi samay biiri nawle ak sa biiri góor yow yaa moom loolu lay yéen a baax cëm yow suñu ñëwee toog fii foog ñu wax loolu loolooy dëgg ndax ñu ne yow démb la woon billaay la jot jot bi ko moom ba mu ñëw ni ko loo bokk ak tubaab keroog nii longtemps billaay maa yow dana longtemps billaay tey bi jëm baax na ndax yéen fu ma mës a nekk fekk ngeen ma cëm sama xew-xew barki démb bi yéen a ko toj waaw man aw ma seen fay man yéen laa am yow yaa moom loolu ndax dañu ko ji affaire bi neex ba man doon damaa yow de kontaan troisième millénaire Amadou Diaw moo doon tudd bi muy tudd ñu ne déedéet dañuy jàdd si yow ba pare doog a dem si Amadou Diaw léegi nag laa wax la lii la fekkee leen ci boole awa ngay xam naa ne yéen ñëpp sotti seeg def si leen billaay ma def ak yéen ngay leen cek ñaari junne cek ñeenti junne cek juróom benn juróom ñetti junne juróom ñeent bul dem kaay fii li ngay wute ngi ci bul dem Sodaay sunu xarit mënuma am yow mii maa ngi wax li ma man c'est que wax maa koy maa ngi am na loo xam ne nga am sa fulla ii dinañ ma sa temps xam nga man lu ma neex ci askanu Kébé ñoom ñëpp dañoo jubboo ànd
ba kër ga yàlla yàlla doolu sutura defal nga tabaski ji nag defal nga tabaski ji defal nga ko jërëjëf kon am doole leen ci lii paas. ah doole leen ci lii paas. jërëjëf soo dem yàlla baax na nu ngi yéen a ngi dem. fi lay ñëwoon neex. njëwal askanu njëwal moo neex de. waaw waaw yow saa waay foo jàng yàgg-yàggal kii. monsieur ma ko jàngal. ah saa yàgg-yàggal nga de. boy boy. lan la. fekk naa ko rek. lan la. lan la. di gaaw na de yaa ilaha illallah lu leen indi foofu. waaw sa an sa mbaxana sa mbaxanaa ngi ci sa bopp. fan man yaa ma ba ma xam. non question yi moom am fi na nii dama amul njiitu tontu benn question. soo da jaajëy saytaane. ana lim nu may. non soo daanu yàpp soo daanu yàpp. waaw ana xaalis bi. mu ngi ak man fekk ma fële. naam atam yana mag gémmiñ gën a wër bët yéen a gis tànk ba na jóg bu mu damm te bu mu pat. ñàkk fulla bi bëgg a dee nit day am fulla nit day am personnalité nit day am maanaa am pësteef gis nga fii dara matu fi waaye jom rek mooy mottali lépp jom ngay mottali lépp laa la wax cëm xaaral ma woo sax man mamaa coro jal man wax ak moom ci fulla cëm allo jarbal la man la aram yaa ma sukkay la woon de xam nga dinaa la woo xam nga yow yaa ma woon yaa jékki-jékki la woo ma ñëw tabaski daaw tey damaa toog sama xel na yàlla ci yow ma dinaa la woo waaw ah man de baa ngi di yow xam nga sama jukko bu baax a baax ma ñëw Dakar ah cam waay man lii tax ma bëgg la yow dangaa bari jom ah kon di nga ma koy envoyé waa baax na kon nga dangaa nekk ci oto maa ngi lay bàyyi waa merci jërëjëf cam waa baax na ah dégg nga yàlla ñëw na waaye yàlla ma ne la xoola yàlla chaque jour day dikk bis bi yàlla sàkk yàllaa ngi fii yàlla je suis là avec nous wallaahi ah yàlla day ñëw de yàlla day dikk. laa ilaha illa salaamaaleykum. maaleykum salaam. laa ilaha illallah. dëkk bi métti na. moom ba métti. métti na dëkk bi. torop ci ñu am jom. ah. dama ne ci mi ñu am jom la métti. waaye ñu ñàkk jom méttiwul ci ñoom de dafa yomb. waaw man yow ku moom wax jooju. ah dangaa wax ma wax ñu fi am jom bari na li ñu fi ñàkk jom yi bari na. wax nga dëgg sax ndax pataas sama gënal naa de kuñ ci yóbbu police bu saawoo kaa baaxee doo fa toog. waaw baax na ba tey mën naa ne man damaa defe ni silma xaw war naa tal leneen lu dul tëbiteen. jëm naa lu mel noonu de. man fii ma ne xam nga lu ma tal. tëbiteen wala nga war di ànduuti war nga koo tal. loolu ñépp guddali wax la xam nga lu ma mën ak yow xëy dem wuti ñëw andi la. mooy jom gi nag loolu la war ndax yaay góor maay jigéen yaa ma war a jox ma war a récupérer. waaw acca rek moom defal baat bu dem rek baat dellu si. waaye bàyyi ma waaye fi ne nii man waxatuma mën naa lu ma doy sëkk. tabaski gi daa jub si sama gumam bee. man nii aram mën nga maa déglu wala mënoo maa déglu. yow dong laay déglu nag yaa ma fi tëj di yow laay xaar yow laay déglu ah mooy loo bëgg. am téel nii. li lu mu doon. ñaari junne ngoog. lii pour lan la. aram dama bëgg nga déglu ma. ku la woo dina la jox mbaa mu wax la rawatina ko jàkkaarloog yow. damaa xamul lii di lan la wax lii la mu man lii ah mën naa togg añ de mën naa cee togg léegi. toggul doo ci togg añ xali xam nga fu ma ko jël Babacar Pala maye ma ko jox ah nga naan danaa ci togg benn junni bi loo man ci pomme de terre ba juróomi kilo li ci gën a tuuti ba juróomi kilo soble juróomi kilo soble juróomi kilo pomme de terre juróomi kilo. ah yaa yey càng de. léegi xaaral dafa naan yaa yey càng.
moutarde duñ ci jënd moutarde. yaayee can de. da nga ciy ndugg kii da nga ndugum tabaski da nga ciy ndugg fonctionnaire yi sax dañ leen di avance kon nag bu leen bañ a avance ñun amuñu lu dul nag sunu nit ñu baax ñii. yow daal mën nga ne nii rek yow lii lan laa koy doyee lan laay doyee lii ñaari junni lan laa koy doyee ak tabaski gii yoruma dara lu may doyee ñaari junni yi ah lan laay doyee ñaari junni xam nga lu ma la yëgal bu ma fontoo laa la wax dégg nga li ma la wax bu baax a baax li doyuma ko dara. lii lañ naan ku ñuy diri bul xam fu sot cuukal di darngu. man dama dul xaar ban may diri sax man kenn du ma diri ndax kenn attanu may diri yow xanaa gisoo ni ma mel ndem ginaar a duuf bay bàkk sama xaban man maa la jële sa kër ndey maa la fa jële indi la ci kër gi dafa war. xam nga lan laa bëgg ñaari junni yi li ma wax nanga ko ci def ba may li jël ci leneen indi ci kër gi man damay làqar ci rek. xam nga lu ma lay gën nga sa ñaari junni yi damaa bëgg nga attaaye ko wala nga njarum ko soow wala nga berle nga ko man duma jéegu ñaari junni man ñàkk ma fayda damaa am fulla. julli gaa ngi bëgg a defee affaire de xamoon suñu géer ñi xamul lu leen daal. ah góor gi yow ca seen patron laa jaar léegi bi may ñëw fa laa jaar wax na ma lépp wax na ma ko. ah loolu ay détails la rek après nañ ko lijjanti mais wuy ma gis naa tissu bu rafet bu ma mën a jullee ci tabaski gi. Xaasim xam nga lan moo ma metti ci yow da ngay jékki-jékki mel ni doo doomi géewal ak yow diplomatie bi nga war a am commencé rek yow yaa war a yéeg ci kawam waaye yenn saa yi da ngay jékki-jékki man xaas duma la man day mel ni bokkoo ci askanu ngéwal ak ñun fi nu bokk kuy wax ñun lay wax loo kuy jëf ñun lay jëf loo kaar sa ba xalaxi na waaye papa jox ma papa gis naa loo rafet papa na ba kañ doom laa woon ci kër bàyyi xool njureel mitti ak kër ma ñëw fàkki kër gi di ko ñafe di ko jaayante kook say morom li ma la wax ci départ bi da nga ko déggul ci seen patron laa jaar loolu doy na misaal ci yow. ay papa man maa ngi liggéey damaa amagul ma amee naa la jàppale mais wuy ma toppal ba ne yow daal papa nii rek boo ko nee yow daal nii rek dee ma jox dara jàppale leen ma aram bi mer na de dafa bi mer na xar moom bu di yuuxoo jaawaleel buntu kër yi rek dugg ci kër gi yàlla na nga jàpp yàlla na nga rëcc bu sa borom yàlla na nga rëcc sa borom moo xam mu góor la wala mu jig aram ba ne ay man ak tabaski bi ay liif ma koy waaye yàlla baax na li gën rek lay def. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waa Dadi. sama diix. ay Dadi. yow. ma di ma rey. ci naka yow tamit. xoolal ni nga def tàkku sànni ci. toogal nii may di beneen. biir bi daa tàng. bu dee am nga fooy féexul. waa Dadi. waaw. xëy na maa ngi nga ma wéet naa. dama def neexu nag tàkk sax. booy maa nga fa. waaw noo yéen loolu. waaye dama naa woo jotu man. yow de sa ba pare sama téléphone dafa wàtt. fay da la def. buy suba ngeen ko def. yaa wax lii. ah yow lu fay ci yow ma taal ko. yaa may chargé ay soo batterie. lu fay ci yow ma taal. waa Dadi day nekk sa journée la. di xaar sonn. loolu de am na. ay danaa sonn sax seet. dëkk bi ma ni dëkk bi kenn xamul lu muy noonu. billaay. dëkk bi doxul taxawut. ay waay. mais yàlla baax na la waaye yàlla baax na. dëkk bi am na ñu baax tax di xaar. billaay am na ñu tabe. am na ñu xam valeur u ñeeño yi. tey dama dem sama benn kër xarit mu teral ma. mi teraanga ji du sax poos. waaye na ma recevoir ca këram. loolu ma neex am na ñoo xam ne li gis daal daaw dina yaakaar da nga leen ñaan man du ma ñaan kenn ma deex dama diiñ du ma ñaan kenn ni may gis nii loolu du ma ñaan kenn wallahi du ma yooyu man askan wi ma bokk nag man garmi la bokk ci yax bu rëy allahu akbar jajarul noddu boo ma la daw damaa jaar kër gu mag man fan la aye tey sax ñu fi la aye wala kër gu mag billaay sama kay day jékki-jékki day jàpp dafa de li sax bu fa laa yeete. yow war nga maa mën a fàtte ma. waa tey fii la yow fii wax nga dëgg yow. dama doon misi ko.
mais fi mu toll nii man ma dara yow rek léeg-léeg damay mel ni ku jaxasoo. boo ma gisee da ngay jaxasoo rek. waaw dégg nga. bii xanaa sa bopp nga ko wutal yow njëkk na. baal ma yóbbu ko ci Mondiaye bu ñëwoon la ko ama sanso rek nga dellu xale. waaw yaa ko moom. bii yaa ko moom. waaw muy def nii. sekk woon ah ma ne bii maa la ko wutal yaa ko moom. dama koy yendoo ko nag. da nga koy. yendoo lakkee ko yàpp. dañuy waxtaan rek wuy ma waxal ak ma ku ma bi. sañse yow xool nga ci kaw ba ci suuf. xadi mooy tis laa la jox bi. man xam naa loolu. te li ëpp doole tis ji mooy yéene bi mu ëpp doole tis bi kon waxal ak man normal. lii mooy sa yéene ci man yow dafa woon naa ni sa yéene ci man ëpp na lii yow sa tisi bu bon bii waxuma la dara couleur bii nga xamante ni ñuul ba mel ni yow yow lii bu pëlin perkaal yi sax ko tane xam nga lii dama ko sol. soo meree ni ma bàyyi si soo kontaan nii ni ma dagg. maa ko dindi ba mu jeex ndax yelloo wala di gis nga ko mënul baw du yàqu yow su fekkee mën nga maa yor danga may wax ma toog gérer mënoo ko nag nga may ma sama baat ma dem. ndax tiis yi. waaw. ndax tabaski. waaw yow tabaski wur yàq sama diggante yow. xam nga ni man lu ma wuti ci biti lu ma am bu ma joxee kër gu mag jox naa la ci amul leen lu ma la xañ tabaski jii di ñëw war naa yàq sunub sëy. tay lay dakk ndax man bu ma Alassane Gueye di bëgg dama ne gisuma kenn ku dul yow comme nag tey damaa ñëw fii nga di ma toroxal ak di wayaane di wuti di indi dama cee sonn dama cee maar ñaan gi ngay ñaan ñu la koy jox man sonn naa ci garmi laa. barke nga jaag de waaw mais ki réewul barka rasulullahi barke nga jaag yow de waaye kii kii bii daal yow ay xarit. am yàlla am sa biir tabaske ka neex am yàlla am sa biir nga tabaske ka wër waay am yàlla am sa biir. ma ne damaa jaaxle gars yi de léegi dañoo xamante ne dañ koo manko ñoom de dañuy sonné rek kenn du jël mooy te noo jël nag xoole kii mu ngay sonné rek jëlul xam na ne maa koy woo. c'est que xam nga ku ma soof ki naan ki ngay yoo doo ko jot. léegi nu ñuy def xam nga luy sama pexe comme ci suba ba léegi ñu ngi wër fu ne dugg nañ fa wax dëgg yàlla lii nga xam ne moom lañ jot a am nii c'est que nañ ko séddoo nag. ñu séddoo ko. ah waaw mooy sa xel. déet wàññil ba noppi wàññil. benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñeent fukk 100 de la. waaw. ñaar fukk kay baax na. waaw léegi naa la jox fukk jël fukk wala déet. waaw waaye c'est kon dañuy teel a wàcc di tey ngaa denc ba ci kanam ba nga xam ni fi mu. waaw ndax bu ñu teelee séddoo mën naa dagg suñu wërsëg. yaa dégg. léegi man de fi ne samay pexe ngi bëgg a jeex. xam nga nu nuy def nanu seeti sang yaaram sama nit la. waaye sang ba bis mu ne man la sang. xam naa yow minute woo nga waaye man maa xam sang musuma nee na. daan nga ma ko wax de nee nga ma foo ko mës a fëggee fekk réglé na sa problème. bu xanaa na bañ ko faa fekk kay waaye bu ñu fa fekkee sang du nu neenal. yàlla na nu fa fekk sang yaaram waaye yàlla na nu fa fekk sang yaaram. léegi daal li xew lan la yow da ngay wax ñi nga xam. ma wax waaye nag na fekk muy ñu yor te nangoo joxe ndax gars yi am na ñu yor mais nag mënunoo joxe. léegi xam nga nu ñuy def bu ñu jógee ca sang yaaram nu dem ci Modou Diop bu sunu gaal kooku moom. nii xam nga noo mel ak sang yaaram waaye kee ko ra. parce que ka wóor fexeel ba xar na daal na mat waxuñu mu tuut naam atam yana mat. tooñ nga ma torop torop Diop ñoom ñëpp ne non da maa tooñ rek. sori guñu fii. non ci kaw lay wax xoolal Diop moo ma da maa tooñ yow war naa dugg fii yow. waaye itam mi ngi fii borom kër. war nga ma indi fii. del xool fi nga nee naa la situation mi toll da ngay natt dóor. yaakaar rek laa am sekk nag. mais yaakaar nga mi nga xool kër yi dugul mais kii yoru ko.
kii nu ñëw moom mu naan voilà xam nga situation bi da ngeen di xaar après tabaski kan mooy ñëw fi mel ne koy foyee ko bor mais dina xool fi muy dugal waaye tooñ nga ma 2 fois du ñett nag. waa c'est que bu ma déggee dootuma fi jarati dara te nit ku ne sa géer nga am waa léegi comprendre naa la léegi nangu naa. ah bu ma mer la waay kii yoru ko ah non yoru ko jël nee naa la mbir mi situation bi da ngay xool da ngay natt ba mu wóor nga dóor. c'est que wayaan du wayaan nag du par force lañ lay jox de. mais danoo war a xool fi ni dugg fan la. kii fa nga wax ak moom. tas suñu la xool wuy ma. c'est que yow tam. non kii fi mu wax dafa métti quoi après tabaski ngeen jaar. bul ma yàqal suñu après tabaski ba événement bu jeexal fu jëmati. waaye bul ma yàqal nag tamit nag mer du waay yow. bul ma yàqal du nii nag. chou añ bi neex mais sang mon ami. waaw vraiment j'ai bien mangé. yéen a ko moom añ bi yéen a ko moom. xam nga kii. moo sax añ bi ci wàllu boppam. fekk fi kumba fay. fekk fi kumba. su fi fekkoon kumba nga xam. xam nga ni kumba ba mat ceeb. fii mooy kër Sane Ndiaye. xam nga ni kumba fay doo mujj. kumba fay. doo mujj mukk. Mari Thiam. mooy doomi jabaru Maxasee. dañ koy takkal wujj. biñ ko waxee nakate xale bi mu bootoon. teg na ko ci wetu mbote bi. dañ ko koo yëgal nouvelle bi rek mu jaawale xale bi ak mbote bi boot ko wujj baaxul. na sang nga dandak ba dandak sang danaan fing di jo sang nga dandak ba dandak sang danaan fing di sang nga dandak ba dandak sang danaan fing di jo barke Rasulaay. yéen nag samay xarit yéen. yàgg na de. laajul nag ngeen fii war a taxaw. billaay. lii de yaa ko moom. cam. jox ma junne jël junne. du la jox sa bi baax gun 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 taj gun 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 taj kay rawax gun taj bañ. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sang yaaram may leen di génneel sang yaaram sang yaaram sang yaaram sang yaaram gisati ginde. sang yaaram may leen di génneel sang yaaram. salaamaaleykum yow. waaye sama ku ma bat sang ah. booy génneel Michel. nangu na la ci gàllankoor mais gëj naa leen a gis. ndeysaan. gaa yéen a ngi ci jàmm. baax na ngi déggalu de. baax na de c'est rien. waaye man kontaan naa loolu waaye. mais tey jii nii yéen fi tasee neex na ma. waaw man dama bég. ndax sa kër gii sang ku fi ñëw rek bu fa indee naqar mu jeex. bu dee jaaxle mu jeex. kontaan na. ku la gis gindi ku réer ku ne bu ñëwee ci yow gindi ko. jërëjëf sang. mais kontaan naa loolu seen ñëw. ndaanaan. ràññee nañ la ci dëkk bii ràññee nañ ci réew mi ngay def kat lu baax di ko wax. yàqu fi dara waaye bég nag loolu nag bi fi fekkee suñu rakk yi di jeune griot topp ci suñu ginnaaw neex a boot yàqu askan wi. ah Cheikh yéen a ko rafetal rek bu ngeen ko ñaawloon day ñaaw rek waaw parce que ni moom nan ko rafetal rek. kii sama doomu ndey. ma ne ko nañ seeti sang yaaram. musuma fay ñëw mukk nga neenal ma. musul am. ma ne Seck boo ma waxee ci kii nga xamante ni nii garmi la boo ko nee jàkk xam ne fees na place. billaahi. te olof nee na mën a joo gis du moom ka ma doon fu ne du ko wax. mukk. ndeysaan. kii sama xarit. ah ki toog nii. Ndiaye kii mooy Ndiaye xaalis. dama ko invité woon tey jii añ. Ndiaye xaaj. yow dégg naa sama tur. merci. enchanté. merci merci. ah bi Ndiaye xarit mi mayoon xale daaw ci jullee gaay. mu ngi. cim. ndaanaan nañ waaye nag ndaanaan fekk si na ndaanaan. dëgg la c'est mon ami. muy sotti ci ak def ci. cim wala boog nuuru na ala nuur yi. comment yaa ngi bëgg a dajeeg yow. ah bon. waaye xam nga ku baax. ah oui lui c'est mon ami hein. c'est même mon frère. nit ku baax la. vous avez raison. xam nga ni jamono jii jamonoy préparation la. te jamono neexutul. koo dugg këram rek da nga ko yaakaar te doo tas yaakaar. mais Cheikh bi nag dañ neex na ma loolu. waaye Cheikh may ma 1 minute rek ma gis la. nga ni ma may la 1 minute. yow ñaan ma 575 minutes ma may la ko. jërëjëf boo jiitoo rek maa ngi sa ginnaaw. xam nga ni ko ni ñëwul te ka foofu ñëwee dëgg-dëgg. Diop. ma ñëw. ku ñam jàkkaarloo ñu def lu mbëkk nga xam ne jiw gën a neex. waa Ndiaye. sa Alsaan sa xarit boobu ñu tëjoon. ah Alsane Ciss. waa génn. il est sorti alhamdulilah. kooku nu mu mënee def loolu. mais xaw na dee de. et pourtant waxoon naa ko neewoon naa ko lii ngay def bés bu ñu la jàppee. sang yaaram sang yaaram kii sa gidd sang yaaram mooy leen di gënal sang yaaram. jërëjëf. mais kii xaw na ma rey. ba kii yéen neex waaye dafa baax.
Cheikh Ndiaye sang naa leen boole sama benn xarit bu am agence immobilière nekk ca Jaxaaw muy sopp nabi yéen ñëpp ngeen def ku ne nga am parcelle. Samba Mbayaan duñ ko way ku ñaawee duñ ko way ku xamul teraanga duñ ko way ku amul mbàkk mbaa ko amul yére cim duñ ko way kuy bëgg a dee waaw mbaa ku ñaaw mbaa ku tuuti sang yaaram gay nañ njoloor gu laa duy daam yàllaay wooñ ndaanaan yaa jiitu ñuy dem yaa ñu jiital gauche ak droite xam nga say maase xam nga say morom bitax maa ngi jox tiito ñangoor ma kër këreeto ñangoor ma tan maa ko daan tan ma jaxaay jaa ko daan jaxaay mulkee ko daan mulke malaaka ko daan malaaka yàlla ko daan te yàlla mënee su ko daan weñ ngaa lakk weñ ngaa saas weñ ngaa doggan di jaay tubéy moo tubéy ku ko suub Omar Njule ko suub Omar Njule di jàmbaar jàppum xulal laxasoo jàpp jaan muy naaru góorooy sang yaaram weñ ngaa lakk weñ ngaa saas weñ ngaa doggan di jaay tubéy moo tubéy ku ko suub yow mi yaa ko suub ci mu yaa suub ndaanaa na ngi waay suub tubéy ndeysaan laay bi la waaye sang bi da nga dofam da nga xam ni min na lii ngeen may ma. Njaay toog leen sang quand même xam nga lii nga def waroon na ma. il fallait m'avertir soo ma ni woon tey da ngay dalal sa gan ñii sa géwél yu baax yii damay waaj te xam nga ma bu baax ñoom sax xam nañ ma ndax daaw wax na ko mais nag xoolal vous ne perdez rien à attendre donnez-moi vos numéros tout de suite donnez-moi vos numéros ëllëg naa leen woo teral leen jox ko tabaski ji ñëw na jàpp leen ni seeni xar mu nga yéene jàpp leen ni seeni yëre juma sol ngeen ko jàpp leen ni seeni doom ak seeni njaboot solo na Njaay xaalis jël yomal xayam jël 77 77 642 642 84 84 60 boo mu ne allo ma ne la allo demain suba je vous appelle et vous verrez du yéen a ko wax tabaski ji ñëw na te wóor na ma ne amul leen xar vous aurez et vos moutons et vos habits pour la tabaski et les habits de vos enfants. jërëjëf sang nii bettuma yàlla nga fi yàgg dog buumu ñaan kontaan na jërëjëf yéen nag yéen benn baat ma fi bàyyi mooy géwal ndëndam waaye géwal dëndam ñoo ngi dem jërëjëf kontaan naa loolu. waaye sang ay kontaan yi ñëpp amul garaaw ñoo ngi dem rek ñoo ngi dem yaay nan ñoo bureau dégg nga ku baax nga yow ku baax nga yaay bàyyi di am ay kii leen gënale waaye sang bàyyi loolu waaye yow tamit bàyyi di gënale ay nit waaye waaw damay wax de waaye sang sek xel ma ci jàng isul juma waaye sang yaram du nit sekk ñeen fukki junnaay lool koo ci waaw loolu nag loolu neexul nag mais sax waa ji daanaan nga laa ilaha illallah ñaar fukki ci suba gi ñaar fukki ci c'est image xool nag fu ne bu nu séddu woon booba dañuy daal di ñàkk waaye nag da ngay firi nag sekk nag mënu am nag ñeen fukki junni nag te doo firi nag léegi xam nga man li ma métti neexuma bilaay li ma métti neexuma 20 000 francs 20 000 xaalis ak liñ fi tagg lépp liñ fi woy lépp dërëm wax ji sax moo ko jorul sang yaaram moo baadoo la war na noonu neenal si karamu griot yi ak liñ ko tagg yëpp griot du 3e millénaire am classe géer yëpp diñu wër am personnalité essentiel lu rafet di ko teg ci temps ñun duñu ay escroquerie on est digne d'être des griots wuy ma tey wan nañ leen ni ku la mag ëppale sagar booy di lu rek gëy yaag dërëm mii ñun duñu seeni moroom mën nanoo bokk école de waaye bokkuñu classe te na ngeen naka ngeen mesurer seen langage si lan kii ngeen xool ni ngeen waxee ñun dañuy wax ñun laax duñu ay escroquerie oui ñun dañuy dem wayaan si dignement ñu may ñu si dignement c'est que lii doo ko régler maa koy régler yow Cheikh yow man ngay consommer yow à ton moment yow yow man à ton âge dem leen kay boy c'est que lii doo ko régler maa koy régler yéen xam nga lu ma bëgg gis nga ñun bu ñuy tudd ñun la ñuy woo ñun tudd rek ñun la ñuy woo bu amee ku faatu yàlla ñun la ñuy woo jàkk yu mag yi ilimaan yi yëpp ñun la ñu xam
ñun ñooy kii mooy Seck mariage may sa biige. dëggal lii kii daa xamul ni man maay wujji Fatima ak ma xurajee sàkkitu golo daa ngi jaan sa maam bu gub cooli mbay daan góor ga sa kanay toti yu sama maama doon xool benn mégo cigarette xam ñaata nit ko tux ma dama bëgg nga xam loolu de looloo la daan wuy ma tend kaati mbay ma ca jollaay lambaay ma jigéen seen ca gaaw gu ñaaw ga ñun damel ba muy xare bi su gaaw la woon ngir ma xoye di tàkk te géer ñi amuñu fiti fay ko ñoo ko fay keroog ñun duñ seen morom askan wi dara tuuti wu ci waaye nag kenn ku ne xam nga sa bopp mariage may sa biige mariage ajum naar nga des sa ndum jarka dem ma lambay njiin farama reen boo ko déggee ñu na coon Seck ñoo bokk benn baay bu woyee ba pare way na ma jam jàllo jaaji faal nga xam ne fi xay Seck man jam jàllo jaaji faal ma samba ndeene faal leene nga mbuutaay ware nga ganjol maa ndeela mi des si néegu mbir waa ñeme nanu fi nu jëm Seck toogal rek yaay nen bu ñu xool ndax kii na xajam kii mooy nen bu nu xolli na xajam tey man nga ne Seck na xajam laa bëgg doon woo Alsaan Seck doolu woo ko ñun fii la nu fekk 65 ba léegi fii la nu fekk ñii danoo daanu tey mënuñu sax tagg seen bopp ñun daanu ngeen xoolal doonu dem nan den ko defante noonu waay Seck tey doo xajam taxaw pour Seck doo xajam sax Seck du man ragaluma leen de Seck déglul rek amu leen kalaas yow moom maa yow ngay ndoog cig bëri mbu kii ku wax ci biiru bu sag nga néew ba gumba waay kaay rek kaay kii du xajam tey de kii tey du xajam barke yow mal xiyam kii du xajam boy dañoo mer Seck ñii li leen naqari da leen a duur ba nu tëdd Seck yaa mën a dóor gidd ki gidd yaa mën a dóor Seck sooy bëre Seck wax ji neex na ton waaye xam nga lu ma bëgg kontaan naa ci yow man daal defar nga sama lépp ku ma ne woon tey di nga yor ñaar fukki junni ma yor ñaar fukki junni du ma ko gëme ci àdduna waaye am na lu am xam nga sa waay bi ñu ñëwee daf maa woo ci biir waaw mon frère dëgg dégg maa bett dëgg damaa invité sam benn xarit ñu fekk fi benn ñeenti junni dong laa yor benn ñeenti junni ma jox leen ko waaye nag incha allah yor naa juróomi million yi moo war a retiré suba su suba si li fi ñëwee incha allah sang waaw ni nga may sagale noonu laa la war a sagale ni nga may suturaale noonu laa la war a suturaale xam nga yow du sa way du rafet mukk nga dugg fii naan nu bu demee ndax jeune gir yooyu dañoo mën a wax te njaay xaalis sa nawle la xam nga nu ñuy def ndànk rek ñu nu neen difal teel nii s'il te plaît tey ma la nga rek ngir yàlla njaay loolu dina ko diis ci man bi sang tey ah tey moon nag benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk ci 100 000 ngi nii dugal sa poche ba pare dugal sa poche ba pare lii de métti na ci man dugal sa poche ba pare ok mel ni yaa ko moom suñu duggee nga baatare nu la ci des maa ak yow la Seck gis nga sa bandi cerveau gi may dégg nag ak sa njàng mu kawe mi lépp nekkati dëgg la Seck nag dégg naa dangaa jàng ba ñu génn la l'école ni la waratoo jàng yow jàngale sax waratoo koo def moo tax tey nga naa ma njaay xaalis rek Seck ak naa xam nga lan la bëgg dina ñaar fukki junni teg sama loxo jël ñaar fukki teg sa loxo nu dem ñeent fukki junni moo fi nekkul ñaar fukki yi ñu yoroon moo fi ne ñeent fukk la nu yor ñaar fukk la nu xëy ñëw sax nga yaram joxaat ni ñaar fukki junni c'est clair ni Diop ñaar fukk yaa ngi nii ay Seck da ngay def li ngay def ba pare di yuux waa léegi loo bëgg Seck yow waroo yuuxu man maa ngi nii tey ngay gëj a yuux maa ngi nii lémi enlève lëfi xoolal fu la neex Seck bàyyi ma rek ma wisi xoolal fu la neex sang yaram li muy moo ma taxoon a reyante parce que yomal xayaam lii du dëgg su mu daal nii bolo li ma la wax moo ne ana xaalis ba ñaar fukki junni yaa ngi nii li ma la wax duma ci dellu muy gudd waaye li ma def noonu la wala du noonu entre nous ci ngéwal noonu la sax Seck xam nga lu tax boo yële da nga leen a dóor ba nu tëdd sa loxo laal leen te ñun askanu ngéwal kenn waru noo tuutal ci xalpulaar laa koy waj gootu wala ci espagnol una
2 3 4 5 ana 5 ah léegi nag ginnaaw suba fii ab denc la waaw Seck xanaa bii neexoon ak sama dencu tabaski gële di kan waxoon ba tabaski fa digal nga ko sim këram gi mel ni fu ay pitax de fexeel ba xar na daal na mat waxuñu mu tuut naam atam yana mat gémmiñ gën a wër aramoo naam ah yaa ngi ci wàññi maa ngi woon ci wàññi ji aram suppe ba nga yor tey waaw suppe ma dalaa yoon di jaay nu mu def ak sama garambu xanaa sama xol sedd rek ci yow def ma ba mu baax moom Amath Seck génn fii moom dafa baax Amath mu Khady Diop kooku borom baax la yemul foofu de waaye di nga xamante ni la ma waxoon ak yow dara du ca dañ ay sama di jaay waay ceeb ba nga jëloon ceeb ba waaw jox ko 2 junni ñu noppalu ci moom billaahi xanaa sa xol sedd na sama xol sedd na guy awutuma ci koñ bi sax ndax gàcco déwlin ña ñaata la woon déwlin ji junne juróom benn téeméer la woon 4 téeméer ci des di nga jox 4 téeméer yi jox ko fa nga doon jëlee glace waaw bu mu fi ñëwati di fayee ko ci dara junni bi téyel ma ko téyel ma junni bi waa ndijaay yow nga xar is sa xam nga ñaata fan a def tabaski bul ko oyof aram bul calculer de bul ma ni bis bi yëg ba cat bul foofu moom bu fa jëm jub si na de xoola aram xam nga lan laa bëgg nga xam ko déglul rek déglu tuuti rek man yaay sama xarit aram tabaski dañoo fekk nuy dund te day demit nuy dund baax na bàyyi ma ak tabaski ji li ñu daloon daaw rek laay bañ ma dal ñu di jaay dem ba dañee ma maa ngi di fi xar mu ndaw lu wax nga ne ma damaa lijjanti ba sonn aram xam nga lan laa bëgg tey li ci des bëreetul de leen rek laa la bëgg ñaan leen nga may ma ko di ma ko may aram xam nga lu ma bëgg nga wax ma waaw góor loolu wax naa la ko bu yàgg loolu waxuma la ko tey rek démb laa la ko wax soog a ñëw ndax yow macha allah waaye nag loolu dafa war a ñëw ci période bii période tabaski lañu jub si waaw wax ma waaw kumba rek wax naa la ko bu yàgg di jaay indil xar mi rek waaw léegi xam nga lu ma bëgg nga indil ma lu sedd lu ma naan rek ci biir dégg nga man mii borom kër gi luy tabaskeeg lu ca war lu ne dinaa ko def xanaa sa xel dal na naka xam nag fekk maag lu sedd rek ci biir lu ma naan am na fi moom kay mu ngi ci biir jeex na indil ma ko moom kay moom boo dee def nii rek dinaa la toggal ceeb nga lekk ba suur naan ndox mu sedd man lii laa bëgg lii laa yëngu tabaski ka wóor fexeel ba xar na daal na mat waxuñu mu tuut naam atam yana mat gémmiñ gën a wër bët yéen a gis tànk ba na jóg bu mu damm te bu mu fat lool rek lañu la yàlla baax dara yow tabaski ren ji moom tabaski ren ji dina gis lu musul gis de dëkk bu xonk coy foo dem ni na duf yàlla baax di xaar Khady naam yow gën a tekkaara lu xew yàlla baax Khady fokk ñu waxtaan jàmm la rek Khady sama benn mag mu baax daf ma mos wax ni ma nga toll benn moment boo xamante ni réalité di ëpp doole principe yegg si na ci tey nag dëkk bi dafa metti foo dugg ni du fa te wóor na yàlla ne borom jom laa te it kenn yëbu ma waaye nag situation bu demee ba taxaw xel moo koy réglé Khady principe bi moo doon yeewul la fii am tabaski mi sa moroom yépp waaye li réalité wone moo di jamono metti mënuma ko waxante dëgg léegi nag leen dooñu laa fi gis
ñeenti junne ngi noonu. ma bëgg nga préparer sa bopp defar sa bopp ñëw nu dem kër Marème ma jënd xar yéene leen ci yéen ñaar jaamoo ko yàlla yéene leen ci yàlla defal nu yool bi tabaski bu paasee tabaski ji day paase warul yàq suñu diggante loolu dëgg laa bëgg laa leen ñaan Marème amul problème sa mag la war ngaa mën a ñëw sama kër nga tabaskee foofu lii doo mooy waxtaan bi. kon yow nga sa fulla nii ba toog. waaw waaw. gis nga ñeenti junni yi nga ma jox cheveux naturel ba nga jëloon ca laa koy dugal toog ci kër gi nag xaar leneen sama xar nag laa bëgg mu fekk ma fii dew ma tey dew ma suba dew ma gannaaw suba. aw ma ko. sama yoon nekku ci loolu. mënta ñëw yoruma ko dëgg laa lay wax ma du ma la bëgg mukk ba wax la lu nekkul aw ma ñaari xar benn xar laay ren bi si yéen la yéen ci yéen ñëpp aw ma njëgum ñaari xar mënuma ko. man li na mën a nekk ak li mën a nekk sama yoon nekku ci gis nga fii ma toog dama fi jóge wax ji neex mooy dew ma fenn fii lay toog fii lay toog te sama xar bi dama fekk fii ci nii wala ci naa lu ma ci góobe rek gar ko. dëgg xadi neexoo waxal. ñàkk ful la ba bëgg a dee ba nga xamante ni mënoo yor ñaari jabar dangaa waroon a yem ci sa benn boobu mu suul la man nag duma daagul benn jeeg ndax jeeg laa fii lay daagu sama biir kër gi sama xar fii la may fekk ci nii wala ci naa yow Baye Cheikh ba dodoo nga naan ma la. gémmiñ gën a wër bët yéen a gis tànk ba na jóg bu mu damm te bu mu pat lool rekk lañu la wéy boo amul xar gëléem baax na nga ni lan aw nag it cim Ndiaye xaalis cim notre grand Ndiaye le généreux cim Ndiaye l'homme de la providence suñu grand waay allez voilà fii c'est Ndiaye xaalis namoon naa leen bi nga nuy woo ñëw fii ci angle bi soriwu leen woon soriwul d'accord Diop noo def sam naka mu ak namu mbaa yaa ngi ci jàmm gis nga maa leen raw Ndiaye xaalis la classe mes amis toog leen prenez place allez faites comme chez vous merci Ndiaye voilà maa leen woo jàmm rek la am na lu ma leen digoon ca añukaay ba voilà sa yaram nous y sommes acca léegi xam nga ne woon naa leen dinaa leen may xaalis benn ba pare teg ci ne dinaa leen jëndali xar dama leen di jox xaalis bi xar ya nag ñu nga yeewee oh du ko mën a ko koy jéem du benn kuy jëkk a nangu joxal seex bàyyi Cheikh Ndiaye xaalis Ndiaye xaalis ñeent Ndiaye xaalis waaye juróom Ndiaye xaalis xoolal grand fukk nga fii waaye yow bu ñëpp defoon ne yow lépp yomb Diop Ndiaye xaalis waxal Ndiaye xaalis ñaar si Ndiaye xaalis ñaar fan non ma waxaat leen dafa si lii dugal leen seen poos dugal leen seen poos saay-saay yi dañoo bari ci dëkk bi waaw léegi nag xar ya ma leen diggoon ñu nga yeewee duy pël-pël bu ngeen ko gisee di nga xam di ngeen xam ne ay xar laa leen jox léegi nag dama leen di yeewi ndax moi j'ai un rendez-vous urgent mais dinaa leen woo ngeen jël si seen xar vous êtes content on est super content kon boobu jeex kii feebar lank di du yaram bi nii xut voilà mais Ndiaye oui suñu sañoon dañuy toog yow rek jëmale waaye nag xam nga l'heure est grave man mii sax j'ai un rendez-vous hyper urgent et je dois m'y rendre donc dama leen di yeewi mais attention Diop attention Baye Cheikh attendez mon coup de fil je vais vous rappeler allez grand jërëjëf portez-vous bien merci beaucoup allez voir et vous aussi merci beaucoup ah mes deux gars ils sont charmants voilà ok waaye lu xewati man daal temps yi xam nga lu may daal su ma toogee papa Mante Frère sama xel day nekk ci moom
waay waa man jommi ba xam nga la Xadi man bul ma rey papa maa di fere tata jinjeera ci yam rek leel yow mii kon baax na xama woo ko ndax moo may daaneel man yow moo ma ko jara dégg li man naa nekk de ko ma toogee dégguma ko may mel ni ku feebar waaye nag la ko jar de xoolal li ma ko bindal rek waay yow kii moo waane gisoo lii yow ñun di rëy na romb naa rëy allo waa papa billaay papa dama laa nam ci loo ne papa bàyyi li nga may wax waaye yow tamit nag cëtëtët soo waxee loolu damay ruus bul def loolu yow tamit cëtëtët waaw kon papa baax na ah kon ëpp na waaw maa ngi lay xaar waaw kon ba ci kanam lay caaw bis maa jommi yow bàyyi kii ndax xelam mi dal waaw ma laaj leen yéen ñaar ñii lan ngeen gis ci paay ba topp leen dar leen nii rek yow xanaa xamoo benn affaire yoo xamoo ni paa yi fi mu ne nii ñooy bomb ñooy bomb bay maye xaalis bi bon jeunes yi mayeetuñu de loolu laa xam loolu dañ lay woo carte téléphone foo nekk c'est-à-dire parce que message ñun dañoo sonn ci loolu ñun bii la ñuy wër ah Binta man de paa yi may daaneel man yaa kan ak kan man doxatuñ ci yooyu de ñun li ci CFA bi rek fi mu ne la ñuy dox paa yi rek moo ñuy daaneel wëratuñ jeunes yi de entrez salaamaaleykum. waaleykum salaam. nag suba rajo. waa kii sama préféré. waaw moom la de. papa lii amul yow. waaye yéen nii ngeen def. waaw ñoo ngi nii rek. li ëpp na. lii kay weesu naa la. yéen ma ndege naa loolu dina jóg ndege naa dina jóg. ndege naa di gën a jóg. tegal fii nag loxo bi. yow moom am. papa waa fi nga génn. jëlaata. déggal lii. kañ de may nii ndax xam naa ne man la ko. waaye. ba ci kanam waa léegi yéen. incha allah toog. bàyyi ñu dem ba ci kanam rek. lii de mooy nan ma karge yaa. waaye papa. papa Kenzo lii amul. léegi. ñu dañuy dem takk foofu. bu ñuy bàyyi leen ñu dem ñun dañoo nam man tey. Nogay loo ma def. ah ci la. tàggoo nag sama sant. déedéet kay xanaa. est-ce que xam nga Nogay fii ma toll nii. mën na jàkk mégo cigarette sama xel dina taw ci yow. waa daaj waay. waa suñu couple nag dafa ànd. dañoo bokk raas. maa yow dañoo bokk raas. moo tax suñu couple di neex. moo tax Nogay fi mu ne leen rek la nam. nen bii de sama àdduna bu am nen bu ma ko amoon rek man bu ma deewee taal. est-ce que xam nga su la neexee def nii yoo nen ne maa lay jural ba nga kontaan. xamul tax ma gëm lii. musuma laa ko ñu naan kii ngay oo mënoo ko jot. déedéet duma def loolu. bu ma bëgguloon baa nga may nax duma la ooy duma la jot. déedéet duma la nax. aram bakkan ma nekkal mook doom ji xaasim dañ maa kompaloo. nee naa ko ñaasal sa doom ji ndax mu mën a am nen ne ma xam du ko ñaas. nga xam nga dangay am nen ci kàttanu yàlla. Nogay yaa wax lii. bu baax ndax damay tax te dama lay jural man ba ma xoolee rek xam ne man damay jur man pondeuse laa. Nogay sa ñaw ba ñaataa ca desoon. ñaw bi 20 000 la woon 25 000 la woon waaw 25 000. ay waa xoolal lii tamit nag. déedéet. xam nga lu tax. gis nga boo ma bëgguloon doo ma fréquent. déedéet. wala bu ma nee allo. waaw ñu naan ki ngay woo jot ko jafe. du ma def loolu. mooy Nogay fu ma nee allo rek maa ngi ci ligne bi. borom ñuulaayu àjjana bu mel ne ku ko yor te doo ko dégg. déggoo li nga wax dama lay woo dama lay message dama lay yow réseau bu dafay sax damay ñëw yow. xam nga fi mu lu sama yaram bi fi mu day daw. waaw ndax daa am loo ma defoon keroog. leen da xamal naa loolu jërëjëf la woon te tey laa koy yeggale. na la leer ni tey dama lay doggali. léegi naa dina lu def nii. avant tout da ngay tëdd nii jox ma sa bopp nii ba pare. xoolal da ngay teg ma xam ne bi nii ak verre yi dafa tàng. yow ku lay am tam defante yow lu baax. gis nga kii laa bëgg. nga nangu ko. kii dama koy éliminer.
bakkan bi ci boppam laay éliminé. ay Ndiaye boo ko waxee ma gëm ko. yow laay wër. maa la ko wax. ba pare lii damay daanee ci yow lii. sekk mi petit sikkim bi. sekk mi may ànd. kii la ma iñaane. petit sikkim bi. lépp la daan def fii yëpp xoos na waaye mënu ko am. lii de waa tëdd ba ba. noo koy. waaw foo jëm looy def nii. yaa ngi may étranglé. étranglé étranglé gën naa rëy de waa tëdd nii rek. maa ngi kii di. man dama laa bëgg. ñu laay àjjana bee may daaneel. noo koy. waaw foo jëm papa. am na lu ma yëg de. loo yëg. xam nga nu may def. loolu ma yëg. lan nga yëg waaye doo tëdd. déedéet loolu ma yëg tamat laa. lan nga yëg. moo koy bàyyi ba tey. déedéet la jaral loolu yow commencé guñ sax ngay de. li ma yëg duñ def. waaw papa doo toog ba ci kanam. ma dem xam naa la boobu xam naa sa yërmande ci man. xam nga lan la bul yàq affaire bi waaye tamit ñooñu commencé mu neex nga bëgg a dem yow tamit nag. damay mer de. bul mer dinaa fi ñëwaat daa am lu ma yëg am na lu ma bàyyi ma. waaye yow ki fu mu jëm. defal kii. waaw daa fi ñëwaat. man neexee sax bul ñëwut man la ma bëggoon am naa ko. Xadi. Binta. foo leen ne ñëw leen fi yaa ngi toj. foo leen nekk yéen. nii di ñëw. lan moo xewati. jàppal. ren nekk nga ba toog. pareeguma. nii rek. yéen ñaar ñii nii rek nii lañ leen di bàyyi. des na yeneen ak yeneen li mottali ñaw bi la. waaw. ki bokk suñu groupe. man a yow bokk groupe. xoolal des na yeneen ñu war a ñëwaat. si waaye yow baa sa xar mi lijjanti nga ko. yàgg na. ay man de sama bos léegi ñu takk si ko. yow doo ma bàyyi. xoolal kii bu dawul du ma taay. namuma dara damaa toog di ko góor bu ñëwee rek. naa jox sama jaasi laa yor di gor. yaa ngi ci jeunes yi ba tey. yaa ngi ci jeunes yi. parce que jeunes yi laa tolloon ñoom lay àndal. àndal ak ñoom. moo tax dellu ginnaaw. doom na yow maa yow nii rek. namuñu dara lu namu rek lu nekk encaissé ko. lii. Baye Cheikh. jàmm la du jàmm. waaw xam nga nag mbiri àddina rek xam ngeen ni dama am benn soxla daal bu xaw a urgent te it tey nous sommes le samedi l'heure est avancée les banques ont fermé te it ma soxla woon une broutille c'est rien 300 000 francs ma ne nag je vais faire appel à mes deux gars xam naa ni vous êtes des notables dans cette ville peut-être que di ngeen ma ko mën a régler mais nag attention su fekkee ni war na leen a jural bokk wala bokk mu mën leen a jural benn problème attention on laisse tomber lii daal mooy sama soxla voilà. Ndiaye yow de boo nu soxlaalee dañuy jóg taxaw ci soxla bi. jërëjëf. ndax itam ñun ñi ni nga ko waxee sax xamu ko. danoo juddoo ci dëkk bi màgg ci dëkk bi tekki fi. di fi ay notable nag kenn xamuloon lu bon. lu nu mënta am ci dëkk bi amul waaye nañ koy amee ci dignité. lay doon yow nag da ngay sunu waay tey nag da nga noo di soxla man ne kenn dong laa gis tontine kii. Mati tontine. Mati tontine. Mati tontine. tontine. sunu jigéen la. day boot ay tontine benn ba ci 5 millions. léegi nag moom buñ fa demee suñ ko waxee ni ko lii mooy sunu aajo dina ko faj te it nag du nu dem di ko abbi di la jox dañuy ànd ñun ak yow ba ci mat tontine nga xamee ak moom. léegi nag xam naa ni moom dafa tukki woon waxante nañ téléphone bu ñibbisee. jërëjëf. lenn laa leen di xamal lundi nous sommes le samedi aujourd'hui suñ fa demee ñu ànd fa sax moom a gën parce que loolu day yokk seen crédibilité. puisque vous êtes des notables. mais lundi inch'Allah si elle règle le problème lundi je rencontre. te Ndiaye li nga ci xamul dooguma la de sekk mi ki mu xalaat nii keneen laa ci xalaatoon muy Mame Ngoné Gueye. Mame Ngoné dafa dem Dubaï. daa dem Dubaï. Ndiaye kooku moom laa xam ni sekk du nit bu dul kooku moom Mati tontine laa xalaatoon. te itam ndaanaan mooy xam ndaanaan te kooku ndaanaan la. ah bon waaw. soo ko nee man dañu yegg. merci beaucoup. tey kontaan nañ ci yow. kii am ko.
Ibrahima yow la yaay xaritu yàlla ka Seydina doom jadi Ismaïla tabaski dal misal mi Ibrahima la am yàlla am sa biir tabaski ka neex am yàlla am sa biir nga tabaski ka wër waay am yàlla am sa biir tabaski ka wër fexeel ba xar na daal na mat waxuñu mu tuut naam atam yana mat